Sarr Allemagne bi daal yoo xam juree jooju mu wax parquet bi tijji na ci enquête ba tax na ñaar ñoo xamante ne responsable lan ci télé boobu noonu seen boobu noonu lu ñu tuddee Diaspora TV convoqué nañ leen suba incha allah. ñëpp xam ne fenkat nga ñuy jooy waaye dimbaleel nit ñi waa yow naan kenn jéggalu la buñ la jàppee noq la kenn du la jéggal. man tey jii war na def lu ko war na def dara pour Sarr ma rappelé na ne Ousmane toog na Ziguinchor au 200 mu jël sama employé sama rakk di Abdou Nguer tëj ko ci kaso bi pour délit d'opinion ci li mu wax. gars yi nuyoo moom jëru ko sax nag wax dëgg yàlla ci bëccëg ba léegi maa ngi nuyu xam ngeen fenkat bi kii nee na Adji Sarr doom la ci moom Abdou Nguer tamit da koo doomoo yow moom kon béttoo kenn yow da ngaa seet ki dàq dul ci réew mi góor gi nga doomoo ko fekk ki dàq dul ci réew mi mooy Adji Sarr mi fen ba 81 personnes faatu nga doomoo ko kon yow yaa gën a yées ci askan wi sëti maam aadama yi yaa ci gën a yées te ku la gis xam ne yéekatu film bu mag a mag nga looy génn naan baal leen ma àq nun lay baale àq nee nga da nga def attentat yaa fi duul say duul toog nil say duul yóbbu ñi ngi xaar sa attentat nga naan damaa ne Ousmane Sonko dafa tax assemblée dinaa évancé yow Ousmane Sonko daa xam ku bokk ci yow boo waxul woon sa waxi reewande yii kenn dalay xam te dégg naa am nga site bu mag nag yaa ngi gaa doon tëj ko maa ngi wax état Sénégal nañ wëri site bi ba gis ko jàpp ko tëj ko bu amee site bi danañ ko jàpp moom mii fenkat la manipulateur la kenn baalu la ci réew mi dama ci sa commentaire yi sa vidéo bii dama ci sa commentaire yi nga seetaan ko ñi sa gën a seet lu ñu wax dañoo saaga sa way jiw bu jigéen réew mi yow kese yaa fi mer duulkat bi Abdou Nguer ngi ci kaso bi te boo ñëwee dem ci kaso bi fekk ko bàyyi leen di duul bàyyi leen mun leen a wax ba jaxase réew mi dina tegu ci yoon réew mi dina jub di leen ko jubbanti képp ku yor sa reewa dañu jubbanti waale la bul fontoo nit ñi yow jéggalul la ndax da ngaa fekk ñi dàq fen ci réew mi nga ngar dajjoo leen yow li may wërte wër yaa ngem ba Adji Sarr moom dugg ci fen wu ngand wii parce que yow naa fekk nga fenkat nga daan dinaa effacé taxaw assemblée mu dem Ziguinchor ne leen jàpp Ousmane Sall daggate ko yaa mën a fen génnal fi mu ko waxe da ngay génn bàyyil di fenal Ousmane Sonko yow boo respecté woon sa waajur yi ci Sénégal respecté say doom respecté say nijaay say jabaat di nga ne da nga def attentat Sénégal attentat bu amee Sénégal ñaanal nga yàlla sa attentat ci Sénégal bu doon borom xel bu baax wala borom xol bu baax di nga yéene sa réew attentat yow da ngaa war a ñaan yàlla sax ëpp pënu oto toj fi ba nga naan attentat di ko gémme ci sa gimiñ bay taxawaat di jéggalu naan maa ngi jéggalu ñu ma jooyloo kan nga jooyloo fii kuy jooy ngir yow ñëpp xam ne fenkat nga ñuy jooy waaye dimbaleel nit ñi waa yow naan kenn jéggalu la buñ la jàppee noq la kenn du la jéggal. donc affaire Sarr Allemagne man daal saaree ni xaw ma fu ñu toppee quoi affaire Sarr Allemagne bi daal yoo xam juree jooju mu wax parquet bi tijji na ci enquête ba tax na ñaar ñoo xamante ne responsable lan ci télé boobu noonu seen boobu noonu lu ñu tuddee Diaspora TV convoqué nañ leen suba incha allah ñu war a wuyu ji parquet bi daal da cee far tijji ab enquête ba far ba ñooñu noonu dañ leen a woo suba pour ñu wuyu ji incha allahu rabbi saare ni daal xamu fu ñu toppee man de Sarr laa sant waaye yàlla xam na ne man xeeti saare yi nekk ci dëkk bi moom naa ak mbon daal la ñuy semé ci dëkk bi seen yoon nekku ci Adji Sarr ay Samuel Sarr sax yoonam nekku ci Samuel Sarr defut dara mais Sarr mii kii doom des responsabilités dégg nga au suivant na keneen ñëwaat ñun ñoo ngi toog rek di xaar parce que yéen du ngeen sonn waaye ñu tam ñoo ngi fi du salaamaaleykum patriotes yi nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax gis naa abonné yi gis naa aim yi gis naa partage yi macha allah comme ni ko noonu tey damay ñëw wax ci Sarr Allemagne man daal réew mi daal neex la def ku ci toog daal ba mu neex la rek nga wax lu la neex menacé ku la neex soo paree génne jéggal yéen xanaa yéen balaa ngeen di wax du ngeen tourner seen làmmeñ yi 7 fois dooga mën a génne li ngeen di wax ngeen gën wala maanaam li nekk seen xol rek ngeen di génne brusquement Sarr Allemagne bi ngay wax bay fëgg sa table jooju di menacer Sénégal di menacer président Ousmane Sonko xanaa boobu xalaatoo woon ne loolu conséquence am na ci nga di ko def toog ci beneen réew di menacer beneen réew surtout réew mi nga xamante ne fa nga dëkk xam nga Abdou Nguer
dañoo laal nag seen xol parce que seen élément clé lañ laal parce que Abdou Nguer ndeysaan alalu borom barke la dañ koy jariñoo waaye Abdou Nguer du jariñ boppam ay miet ngeen koy jox mu di ci lekk defe ne moo ci ne xamul ne yéen da ngeen koy utiliser. Abdou Nguer patriote bu ngeen fàttalikoo ba Adji Sarr ñëwee Adji Sarr génnee Abdou Nguer moo ñëwoon ne mooy frère Adji Sarr moo Adji Sarr bokk ndey ak baay di wër plateau yi boobu Abdou Nguer sonn na gars yi capté ko di ko mosal di ko ñamal Abdou Nguer jógeeti fi clé bi ñu doon wax 10 millions ci Sidi Mouhamed Mbaye da ko doon jaay mu ne ay image pro ci ne xaw ma lan Abdou Nguer mi moo wax ne moo jëndoon clé bi Abdou Nguer fan la jëlee 10 millions parce que Abdou Nguer ténor yi ñoo nekk ci ginnaaw Abdou Nguer ponkal yi nga xamante ne ñi mu ñoo génn ñoo nekk ci ginnaaw Abdou Nguer ñooy jël xaalis di jox Abdou Nguer di ko waxloo Abdou Nguer di wax moo tax biñ jàppee Farba soutien bi Abdou Nguer am Farba amu ko biñ jàppee Lat Diop soutien bi Abdou Nguer am amu ko parce que Abdou Nguer seen élément clé la Abdou Nguer dafa yàgg nekk ci réew mi di def la ko neex mu ngi noonu Abdou Nguer nag yaakaar na ne xëy na moom liñ ko doon jox bi mu wax naan man wagalaa soo ma joxee 1 million ma saaga président Ousmane Sonko moom xamuloon ni boobu day sacrifier boppam mooy li ma wax rek alalu borom barke la dañ koy jariñoo waaye du jariñ boppam Abdou Nguer Abdou Nguer génnagul Abdou Nguer dangaa teel a grève de faim dangaa teel a siif ci xew mi yow salaamaaleykum prib dib rek ngay grève de la faim gis nga ñii dañoo war di bàyyi di leen tëj Dakar ku mel ni Abdou Nguer da nga koy yóbbu Kédougou wala Tamba xam nga nenu ba xam ñam na Tamba Abdou Nguer Tamba lañ ko war a yóbbu yow nag Sarr prépare-toi réew nga menacé yow menacé woo président Sonko kese de Sénégal yëpp nga menacé Sénégal yëpp nga menacé mi ngi noonu patriote nag ñu ngi ci sa kaw macha allah dégg naa ko danañ jël vidéo bi traduire ko dinañ porter plainte yow Sarr bu ëllëgee bala ngaa wax na nga tourner sa làmmiñ 7 fois bu ngeen di wax nag du ngeen ko tey parce que haine bi nekk ci yéen ngeen di ko déverser ci président Ousmane Sonko mënu leen koo maîtriser président Ousmane Sonko du justice président Ousmane Sonko jàppul Abdou Nguer mu ngi noonu kon nag prépare-toi assume tes responsabilités dégg nga au suivant na keneen ñëwaat ñun ñoo ngi toog rek di xaar parce que yéen du ngeen sonn waaye ñu tam ñu ngi fi duñ sonn incha allah rabbi tant que ñu ngi am wér ñu ngi taxaw di leen xaar ci kàttanu yàlla ak baax incha allah lu ngeen baax danañ ko ngeer ñax jom yéen doo leen ay nit. li fi xaw bëri na mais nag dañ koy njëkkee ci njiital opposition bi chef de opposition Père Aliou Tine man Père ba maa gëm a dëggul liggéey jàmbur dama ko gis quoi Père dama yàgg naa dëgg liggéey jàmbur ñu ngi yem ci benn tiite muy kaas quoi comme nee na patriote yi dañuy dal ci kawam ku waxul lu ñu arrangé ñu dal sa kaw xam nga di kaas te nee na ñu am reconnaissance quoi parce que bi nekk ci opposition bi xam nga moom daal wut nay kéem ak ki déem ak daqaaram teg lim ci biir nag te moom ci boppam nee na ku commentaire lu ko neexul da lay bloqué da koy supprimer bloqué léegi day tëj commentaire yi parce que bëggut a dégg lu ko naqari te man xool naa commentaire gisuma kenn ku ko ci saaga mais xam nga dëgg nag yenn dëgg yi moom te nee na dëgg kaani la koo ko tuuf mu taxuñu te ñun instant bi Père dama bëgg nga xam ne ñun amuñu complexe doomu aadama képp ku sa bopp féete kaw sa tànk féete suuf ngay nelaw di yeew boo waxee daan la tontu ci respect nag ni nga waxee nag noonu lan lay tontoo la waajo ko njabate rek ñi nga siimee cere ji noonu laa tëddee ñun Père danoo xonq waaye du ñuy xale nawetu daaw fii la ñu fekk néegi seen yëpp xam nañ ko génnal ci yi nga nekk bërki dem moo njaay nga toog ci plate 2STV àdduna bépp di la seetaan nga ne yaa ngi remercier Awa Nguer lan lay def ci réew mi lan la wax luy jëriñ réew mi ba tax na nga koy remercier lu dul wax ju ñaaw du ko teg ci way juru jàmbur te yow jàpp nga ni dañ lay wax ju ñaaw ba tax na nga tëj sa commentaire ba mu jaral la génn nga di ko naqaru nga dégg Awa Nguer toog ci plateau ñëpp di ko seetaan mu ne ku ma fay xaalis ma saagala Ousmane Sonko nga ne ko ñeme nga ko mun ñeme naa lu raw loolu tegal xaalis ci taabal ji yow nga génn di encouragé loolu naan moo téye réew mi ni mu koy waxee dugg na fii génn fii tey nga tëj ñi nan bàyyi commande ku wax buñ waxee lu ñu arrangé wu ñu dal suñ kaw ñu dal sa kaw ñun Père duñ dal ci kaw kenn fekk nag ni ñuy tontoo moo am doole mais Sénégal xamul ku tooñ ku fay la xam ñun ñu ñuy dalee sa kaw loolu moo am doole ba tax nga yaakaar ñun ñooy tooñ ñun tooñ ñu kenn waaw tooñ ñu kenn waaw salaan lan nag gaaw ñoo jooy feeg laaloo ñu juñ jooy génnal ci yi nga nekk mag nga tegal téléphone bi noppalul
yow nan ngay encourager Awa Nguer xam nga ne Awa Nguer du wax ju rafet du xam-xam du yar taxaw àdduna bépp di ko seetaan mu ni boo ma fay nangam ma saagaal la diw nga di ko encourager yow nga ne dañ lay sa commentaire dañ ci wax lu la neexul tax na nga tëj ko père gënal ci nga nekk gënal ci oto yàq yi nga dugg fi nga teg sa tànk baaxul waxoon naa ko fi yaakaar naa sa vidéo bu mujj bi ci laa ko mujj a def waaw li fi xew nag bëri na xarim ko xàq moom dama koo bërgal kaw yi mel na man xam na luy bërgal dama koo bërgal moom lu mu def baax na dama ko mbaa yàlla quoi man toppee ma ko dara lu mu def du ma teg fii di wax ci moom xalaatuma ko mais père génnal ci yi nga nekk waxoon naa fii sa doom bi nan nangu téléphone bi yow tension moo lay dundal dëkk bi amul tension lépp jàmm lépp fallaahu père lépp àjjana lépp këccëb fii dara métti fi père tension amu fi lépp a ngi dox ci mbedd mi lépp a ngi dox ci jàmm naan li benn waay wax léegi rek père il faut ñu jàpp sa loxo wër la ak Sénégal ba nga xam ne Sénégal lépp ngi ci jàmm ñiy bay a ngi bay père yow xanaa xamoo ne nit ñaa ngi bay noor gerte léegi xamoo ko looy mbay mi demal ci mbay mi soble si pomme de terre bi machines yi engrais yi père yow loolu intéressé wul soo ñëw ci rapport soo ñëw ci procureur génn wax li ñu wax récupéré nañ 15 milliards soo ñëw ci loolu yow daal père yàlla na la yàlla defal jàmm. nee na il balance et il continue de balancer ma ne ko déglu ma le premier ministre balancera ba jam ñaajo gars yi le ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions dafay organiser la 4e conférence sociale sur l'emploi et l'employabilité fële ca jam ñaajo plus précisément ci centre Abdou Diouf SICAD le 24 ak le 25 avril bi ñu nekk ñu war fa waxtaane l'emploi et l'employabilité défis et perspectives pour un Sénégal juste souverain et prospère waxtaan ba nar a am solo mu war a dajale gouvernement bi institution publique yi de même que privé yi les syndicats la société civile de même que les partenaires de développement kon gars yi mi ngi noonu le 24 mooy cérémonie d'ouverture bi sous la présence du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye la cérémonie de clôture di am vendredi le 25 et sera présidée par le premier ministre Ousmane Sonko c'est pourquoi je vous dis il balancera ba jam ñaajo